waa mbokk yi maa ngi leen di nuyu benn Facebook live bu gàtt rek donc di leen di ndokkeel ci bésu Kazu Rajab bii nii. Mayacine Diop yow moom envoyé naa la ay message ba sonn ci messenger bi nga di tànqam Mayacine Diop rajo Bordeaux nekk fële ci xalimasn.com. Anne-Marie maa ngi lay nuyu lu bare bari moom mi ngi defe naa elle est en France. Temps yi moom bu yeboo ngeen def attention ak Marine Le Pen, je pense que elle est dafa dem second tour donc di nuyu yéen ñëpp Sow Bada Thiaba Diop Dabax Malick Sarr Iba Ndiaye yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. donc Fatou Faye Seck di ko nuyu lu bare bari sama xarit aussi connecté wul mais maa ngi koy nuyu di gis naa ne mi ngi seetaan live yi di Fatou Cissé Goudia bi suñu xarit di ko nuyu lu bare bari. donc instant bi ni maa ngi fii Rio de Janeiro gane si donc waa Rio de Janeiro immigré yi fii ki ma fi invité di soxna si la Lyon laa koy wooyee di Amina Ngom di présidente association fii ñëw war a teewee nag Kazu Rajab bu waa Rio de Janeiro donc di leen di nuyu waaye dafa am information boo xam ne jox nañ ma ko te waa Allemagne la concerné. Il fallait que aussi ma partage ko ak it mbokk immigré yi yëpp ak surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci Allemagne. donc xam nañ ne jamono ji ñu toll nii convocation yi dafa recommencé waat ndax yëg ngeen ne jamono yi weesu Allemagne dañ doon envoyé ay convocation sénégalais yi nga xam te ne ay demandeurs d'asile lañu pour ñu dem ca aéroport ba nag dañ ko suspendroon ba coow la baree. jamono jii may wax ak yow convocation yi tàmbaliwaat na ci képp kuy sénégalais nga nekk demandeur d'asile te nga nekk foofu ca Allemagne. nee nañu convocation yi ngi tàmbali à partir du 9 mai donc nee nañ nag bii yoon boo demee aéroport du dangay dem aéroport rek ñu rapatrier directement déedéet li ñu bind ci convocation bi moom mooy boo demee aéroport pour ñu identifier la dañ lay identifier nga toogagum ca dëkk ba waaye nag jàppal ni loolu la xel tey na ndax bu ñu la identifier na la wóor na yow la cay topp mooy rapatriement ndax jamono ji may wax ak yéen am na 5 sénégalais yoo xamante ne ni rapatrié nañ leen te coow jubul ñu nga foofu ci Allemagne nekkoon demandeur d'asile delluwaat nañ leen Sénégal ba ñu atterrir aéroport Sénégal 10 000 francs lañ leen jox 5 sénégalais ay demandeur d'asile. donc ñi nga xam ne ñoom la ñu concerné ci convocation yi mooy képp kuy dem encore une fois ma wax leen ko képp kuy demandeur d'asile tey ñu rejeté sa demande ndax boo ñëwee Allemagne nga def demande d'asile dangay nekk ci centre yi le temps que ñu lijjanti sa cas ak sa dossier dañ lay jox maanaam benn këyit 3 mois pour nga mën a toogagum ci dëkk bi le temps que ñu lijjanti sa cas mun nañ ko nag di ko renouveler. donc ñi nga xam ne ñoom la ñu concerné par convocation bi encore une fois mooy képp kuy demandeur d'asile te yow ñu rejeté sa dossier ñooñu la ñu concerné te bëri na nag Allemagne xam nañ ne boo jëlee 3000 sénégalais yi nekk Allemagne 2000 am na ay demandeurs d'asile tamit mën nañu 2000 yoo xamante ne seen cas dañoo rejeté seen dossier. donc jamono ji ñooñu nga xam ne ay demandeurs d'asile lañu te ñu rejeté te ci seen cas seen dossier ñu rejeté ko. ñooñu ñu ngi leen di convoquer benn par benn à partir du 9 mai ngeen war dem aéroport ñu identifier leen ci convocation bii nii dañ ci bind ne boo demee aéroport pour identification kese la du ci saa si lañ lay rapatrier waaye ci information yu ma jot man ay fan ci ginnaaw ay jamono ci ginnaaw am na 5 sénégalais yoo xam ne delloo nañ leen Sénégal ba ñu wàccee aéroport 10 000 francs lañ leen jox. am na beneen sénégalais boo xam ne. moom dafa doon génn Allemagne daw pour génn Allemagne dellu Italie ga mu nekkoon ndax moom kayitu Italie la yoroon dafa demoon demande foofu ca Italie en temps mu ñëw foofu ca Allemagne muy dellu Italie ñu tëye ko ci yoon bi ndekete kayitu italien jeex na moom instant yi moom it delloo nañ ko Sénégal mi ngi Sénégal. donc mu nekkoon live bu gàtt rek pour jox leen information boobu convocation yi tàmbaliwaat na. bi ngeen fàttali ko ay fan ci ay semaine ci ginnaaw defoon naa live di leen di wax ne leen du 5000 sénégalais ngeen kii woote defe naa mooy def exprès pour dafa mel dafa bëgg a perturber sama live di jéggalu donc ay fan ci ginnaaw waxoon naa leen ni amul
benn information bi ñu waxoon ne ay 5000 quelques sénégalais li ñu war rapatrier amagul loolu signé Sénégal signégul benn mbir pour document pour ñu delloo ay 5000 quelques sénégalais waaye bu ngeen fàttali ko newoon naa leen ni foofu waa Allemagne ñi ngi nekk di jokkoo ak ambassade pays africains yi foofu ci Allemagne pour identifier immigré yi ba ma ne leen une centaine de sénégalais identifié woon nañ leen bu ngeen fàttali ko donc def leen très attention képp ku nga xamante ne ni immigré nga yaa ngi foofu ci Allemagne te nga nekk demandeur d'asile defal très attention def leen très attention ndax xel tey na donc loolu moo doon information bi ma waroon ko partager ak yéen di leen gërëm di leen sant tout à l'heure naa def également beneen live parce que ni ma leen ko waxee maa ngi nii fii ci Rio de Janeiro ñëw seet si benn président association bu njaxlaf nekk jigéen ju mën góor bu ñu ko ooyee Amina Ngom moom moo ma dalal fii ci Rio de Janeiro pour ñu fekkee Kazu Rajab tey jii donc di ndokkeel képp ku nga xamante ne ni musulman nga de manière générale suñu mbokk mburit yi képp ku nga xamante ne yaa ngi Touba ak foo muti nekk ngay maanaam célébrer Kazu Rajab bi donc di leen gërëm di leen sant di wax rek sama mbokk immigré yi nekk foofu ci Allemagne ngeen yokk jom ku ci nekk nag bu fekkee ne demande d'asile nga te sa dossier ñu rejeté ko bi yeboo jamono ji nga trouver solution donc loolu moo doon information bi dinañ ko gën a gëstu nag dinañ ci gën a suux gën cee gëstu incha allah ñu jox leen lépp lu ci war ci information tout à l'heure dinaa def beneen live fii ci Rio rien que pour association bi nekk fii ci Rio immigration fii ci Rio ak it Kazu Rajab bi fii ci Rio ànd ci ak it sama xarit Amina Ngom jërë ngeen jëf di nuyu ñëpp di nuyu di sant ñëpp Sadikh maa ngi lay nuyu lu bare kii maa ngi lay nuyu lu bare bari Babacar Sadikh nekk defe naa Canada allez Talla Diop maa ngi lay nuyu bye bye